xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale ginnaaw bu mu séddalee premier loowu oto bi nga xam ne moom la diggoon député yi nekk biir assemblée nationale te seen lim yem ci 76 te mu war a des 89 oto yu mu war a daal di joxaat député yu daal di nekk biir assemblée nationale ndax ñooñee seen lim total 165 député la. kii di Thierno Alassane Sall dafa yëkkati woon ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci kookee di El Malick Ndiaye si li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne doxalinu El Malick Ndiaye dafa daal di manqué transparence ndax ne kii di El Malick Ndiaye donte daal di nay joxe premier loowu oto yi député yu nekk biir assemblée nationale waaye ne ba muy amal li ni mel andiwut ay leeral daal di koy jëmale si ñaata la jëndee woon oto yooyee waaye tamit ne kii di El Malick Ndiaye andiwut ay leeral daal di koy jëmale si kan mooy fournisseur oto yooyee maanaam waxul ko daal di jaay waaye tamit ne kii di El Malick Ndiaye andiwul woon ay leeral jëmale ko ci procédure bi nga xam ne moom la daal di amal ba oto yooyee ñu daal di koy jëndal député yu daal di nekk biir assemblée nationale. ginnaaw na ba Thierno Alassane Sall di daan sàkku ay leeral jëmale ko ci ñetti question yi daal di posé kii di El Malick Ndiaye daal dina ko ciy tontu kii di El Malick Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall moom ci wàllu boppam dafa yàgg daal di toog daal di xamal Sénégalais yi que ne moom en tant que député bëggul kenn jëndal ko oto ndax ne indemnité de transport bu muy daal di jot te muy 900 000 francs par mois ne moom moo ko daal di gënal. nee na kooke di Thierno Alassane Sall ne bu bëggoon mbir yi daal di leer ci ay bëtam ne moo gën a xam Sénégalais yi fopp fu muy daal di jaar. ne doyoon na ci kookee di Thierno Alassane Sall mu dem daal di seeti gesteur bu daal di nekk assemblée nationale daal di koy laaj ci marché yi ne kookee da ko doon wax ba daal di koy jox détail yépp. ne tamit kookee di Thierno Alassane Sall moom ci commission contrôle budgétaire la daal di bokk donc ne kookee bu ko neexee mu daal di contrôler bépp action bi ñuy daal di amat bi assemblée nationale. donc ne kookee nag bu génnee di ŋàññ publiquement ne dina ko daal di comprendre ndax politicien la waaye ne li ni mel du tee mu daal di leeral. ne lu leer ba am moom mooy que ne bu bëggoon a daal di lëndëmal jëmale ko ci marché oto yooyee moo waroon a daal di jëndal ku lu député bu daal di nekk biir assemblée nationale nekkoon day daal di amal ak commission des marchés rek daal di ko yemale biir assemblée nationale daal di def ni nga xam ne moom la yeneen jiitu assemblée nationale yi di daan amal waaye ne moom dafa daal di samp ak commission des marchés daal di fay samp ak coordinateur des cellules des marchés daal di fay samp tamit ak commission de réception. ne tamit commission des marchés boobee ginnaaw ba mu paree liggéeyam ne dañoo daal di jël plan de passation des marchés daal di koy dugal ci plateforme bii di DCMP pour mu daal di accessible ci kullu sénégalais. nee nag lu sabab ba tey document yi jébbaluñ ko kullu député bu daal di nekk biir assemblée nationale moom mooy que ne marché bi finalisé wuñ ko ba tey ndax ne dafa daal di nekk en cours. ne bu kenn daal di fàtte que ne premier lot oto yi nga xam ne seen lim dafa daal di toll ci 76 oto boobu rek lañ daal di joxe te ne daal di nay des deuxième lot oto yi nga xam ne seen lim dafa daal di toll si 89 oto te ne li ni mel joxe guñ ko yeneen député yu daal di des. donc ne marché boobee jeexagul moo tax finalisé guñ ko waaye tamit kii di El Malick Ndiaye daal di woyal ne lu leer ba am moom mooy que ne marché boobee buñ ko finalisé ba noppi lu leer ba am moom mooy que ne yeneen secteur étatique yépp dañ ko war a jël comme exemple ndax ne marché bi nga xam ne moom la daal di jëndee oto yi nga xam ne moom la nam ma jébbal ku lu député yi daal di nekk biir assemblée nationale ne marché boobee marché du ko gën a exemplaire ci réewu Sénégal. ndax ne ci marché boobee non seulement daal di nañ ciy am oto bi daal di ciy teg assurance waaye tamit daal di ciy teg entretien te ne diirewu paiement bi du benn at du ñaari at waaye ne si ñetti at la ñuy daal di fay marché boobee. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne amul lenn lu lëndëm jëmale ko ci marché bi nga xam ne moom la jëndalee kullu député bu daal di nekk biir assemblée nationale akub oto. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal akub DG akub PCA akub ministre akub premier ministre akub président de la république ñëpp la état bi di jébal ay voiture de fonction te ne kenn du ci daal di yëy wala mu ci daal di yàbbi. nee nag lu sabab kon bu ñu waree jébbal ay député yu daal di nekk biir assemblée nationale ay voiture de fonction li ni mel bugg a jur akub riir ci réewu Sénégal
te ne lu leer ba am moom mooy que ne mbir moomee mënoon naa daal di ñàkk bu baax polémique ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci marché boobee nga xam ne moom la jëndalee député yu daal di nekk biir assemblée nationale seeni oto ne transparence rek moom moo fa daal di nekk te ne bu publier document yi lu leer ba am moom mooy que ne ñëpp ñu doon yëkkati ay ŋàññ seen loxo la ñuy dar seeni gémmiñ ndax ne transparence rek moom moo fa daal di nekk. kàddu yi ni mel la kii di El Malick Ndiaye di président de l' assemblée nationale daal di fësal daal di koy tontoo kii di Thierno Alassane Sall di akub député biir assemblée nationale bi nga xam ne lépp lu yëngatu mu daal di koy critiquer. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo